waaw fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal xam nga lan mooy njariñal fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax awrawu nooy képp koo xam ne boo la jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan boo takkee fas gi tàggoog moom li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti muy ree muy lépp lu mën doon rek boo takkee fas gi tàggoog moom fas gi nag la ma ko yàgg a waxee ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko ma bàyyee joxe fas gi la ilaha illallah ci yàlla ay waay nee na ko yow jërëma El Malick Ndiaye li mu sañse yow borom leelu jamaa ba barke yow mal xiyam lii lan la nee na coono yow El Malick Ndiaye démb la sañse barke yow mal xuloo jël basar dama ne El Malick Ndiaye li mu sañse porté ko nii te ma koo décortiqué barke yow mal waa lii lan la waaye maam ja buur la barke yow mal xiyam du gulet dama ne maam ja buur la barke yow mal xuloo jël basar yow ku la bañ yal na baayam dee yal na bàyyam ree ba dee yal na bàyyam mel ni ku xulóor matt yal na bàyyam mel ni ku yalta matt bàyyi El Malick Ndiaye cum buuru Jolof jëla ma bàyyi El Malick Ndiaye mu sañse maanaam démb la teg ca kaw jël tey dugal ci biir jël bërki démb ni ko tegg ca bopp ba barke waxuma ak gone nag day leer de waxuma ak gone de ko wasal sa maam waxuma ak gone de dama ni xolal El Malick Ndiaye mu sañse tay la dugal ci biir démb mu teg ko ca kaw barki démb mu ne ko tegg ca bopp ba barke yow mal xuloo jël basar yëgul buur yëgul baa doola barke yow mal xiyam kii xettale jirim la kii barke yow mal xiyam duma ko laal jërëma bàyyi El Malick Ndiaye mu sañ sa yow lii lan la waaw lii cosaan la lii démb la dama ne yëgul buur yëgul baa doola barke yow mal xuloo jël basar waaye ndaw sàmm waaye léegi lu mu doon ma ne tay la dugal ci biir jël démb teg ca kaw barki démb mu ne ko tegg ci bopp bi ku kurise ma noq barke yow mal xam ku kurise ma noq lii lan la waaye déedéet waay man lii lan la neen de coono yow am ngeen jàmm dama ne bàyyi El Malick Ndiaye moom borom leelu jamaa ba li mu sañse ndax gis seetlu ngeen damay laaj rek ma ne est-ce que le volume est bon le volume est normal wala parce que yow mal xuloo jël basare waa lii lan la waaye alburé sa maam barke yow mal xam njaay jaata njaay sa maam bu noon teen ba yow loolu du ma day laaj rek kay maam moo bu noon teen ba waa Jolof di ca naan rek di naan rek moo tax xolal seeni mbir dee saawan baawan rek ma ne kee sek saa ma ne keke sek saa waay déedéet waay sama xol sedd na de ma ne buuru Jolof Jolof de nee nan waaw barke yow mal xiyam ma ne daara Jolof démb lu waay am jéegu bëy barke yow mal xiyam dégg naa jur gi sax dañ ko mujj wàññi démb yow dañ ko mujj wàññi yow lu waay amum mbote day leer excuse me xam naa yéen a mu doon xaar ma nit mais xam nga rek nekk ci toolu Cheikh Ibrahima di ko bay xew-xew yu mel nii bu amee xam nga rek xëre bu demul rek ngeen xam ne yaa lëfa nga ca El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba woote xëre ni yàgg na ca rajo fàttee laalo nga xam ne yaa quelque chose qui se passe dans le temps mais on peut pas le parler moo tax décortiquer ci fer pele day leer rek waa Louga waa gis naa passage bi mën naa ne mais gars yi dañ maa trompé nag dan maa trompé parce que naroon na maa ñëw Louga ndax jotewu ma Jolof waaye dañ li ma bàyyi Sonko day war mbéj kontaan continuer day lonku jàll defeyaa yi la bëgguñu ma ñëw man Louga démb damaa bëggoon ne dara ak dara national rek yëngal maanaam capp-cappal jërëma El Malick Ndiaye buuru Jolof yaay gor waaw lii de wane na ni sa baay du defeyaa day leer ma ne lii wane na ni sa baay du defeyaa day leer rek kay barke yow mal xuloo jël basar yaay ndaanaan doomi jaan mënta jur jalaal walax njaan nag moom ci biir géej nu ko neex lay bere géej ci feer pelle kay ma ne ko ci bàyyi El Malick Ndiaye yëgul buur déedéet yëgul buur moom yëgul baa doola de xetti li jirim la alal ji nag noonam la waaye mbooloo mi yàlla lii la yàlla dogal day leer rek gore ba xëy dee
ma ne gore ba xëy dee ci fer pelle lii day wane ne encore une fois yow sa baay du defeyaa barke yow mal xiyaam tax nit ki nag moom li nga nàmp rek ci fer pelle nit ku ne li nga nàmp kese képp dong ngay doon barke yow mal xuloo jël basar lii nga def àdduna yëpp teg seen bët day wane ne sa maam buur la ci fer pelle yow sa maam du defeyaa liggéey ndey barke baay aadu samay wax de ci fer pelle aadu sa maam ko ca ko wax liggéey ndey barke baay ci fer pelle jële ma El Malick Ndiaye li mu sañse ma ni tey la dugal ci biir démb mu teg ko ci kaw barki démb mu ni ko tegg ca bopp ba kay ñun du baale sunub leel sax nag ci fer ma ne ñun du baale sunub leel ok ma ne ko ci yëgul buur de yëgul baa doola billaay wallaay taalaay xettali jirim la alal ji nag noonam la mais mbooloo mi yàlla bàyyi sàmbuub de nee na bu gaynde yendoo xiif rek sëlli yendoo mar barke yow mal xuloo ji waa lii lan la yow nga ni kuy baayam seen baay buur na waliyu la lii la yàlla dogal de baayam kon du defaya ma ne baayam du defaya ba noo du traître de non si kii baayam ba ki non du traître non yow doo tere yow doo defaya yow El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba dama kontaan ci dama kontaan ci yow naka jekk ma xam ne baay ba du defaya naka jekk ma xam ne baay ba buur la kii mooy buuru Jolof yow El Malick Ndiaye Ndiaye jaata Ndiaye Alboury mooy maamam nee naa la moom teewul aw ngëneel déedéet xettali jirim la saf na ko nañu saf na mag ñi ku kurise ma noq la saf na ko nañu saf na mag ñi na ko ñëpp yëg waxal ma ko sa yaay nee ko El Malick Ndiaye ku leelam dugg na ci xolu sénégalais barke yow mal xiyam xoolal ma lii ni mu jekkee xoolal ma lii ni mu rafetee yow mi ngi baax lu mu limee bon damay laaj rek damay laaj ma ni le volume est bon est-ce qu'il est cool là damay laaj ma xam volume bàyyi noq fa baax laa oui sama ndey kay naka jekk ma xam ne du defaya naka jekk ma xam ne ci yax bu rëy la bokk bàyyi ba buur la wàllu la day leer rek ci fer pelle lii la yàlla saa borom dogal jëla ma mbooloo mi El Malick Ndiaye dajale moom buuru Jolof ca Daara Jolof barke yow mal xiyam Ousmane Sonko woo député des ministres ak képp koo xam ni yaa ngi ci ginnaaw Seydina Ousmane Sonko daal ni leen rangaloo leen les petits devant les grands derrière chacun derrière son quelqu'un ba pare naan leen nee leen jërëjëf El Malick jërëjëf jërëjëf laa El Malick jërëjëf kii du defeyaa laa du defeyaa nee leen du defeyaa barke yow mal xuloo jël basar li nga liggéey wër na àdduna bi barke yow mal xiyam li nga liggéey wër na àdduna bi xoolal lii noppi sax boo jooyee sax da naan da ngay kii quoi non bu ma jooy mani sama baay bi sàmbuub de léegi dani bu gaynde yendoo xiif sëlli yendoo mar ki ci fale nag sabula dégg naa daa yëg kalaawut mani nguur si ci pale dégg naa daa yëg kalaawut wéy sama ndey ok mani élection kañ la yaam yow waaye du am mbooloo yi bay Sonko arrêté wul affaire yii nii maa ngi dégg démb ngay leeral naan lii njaayam kat donc du yow yaa tax élection du am yow mënoo ni ko dañuy mitin rek ndax xel mi dal lan raison pour laquelle Baye Sonko nguur si nga naan ko lii njaayam kat donc la ngir yàlla nee ko dañuy mitin rek nee ko dañuy mitin rek Baye Sonko ngir yàlla mbooloo mënoo koy xaaf ndax élection am parce que lii nii fekk ñu ngi koy gis élection du am de barka yow mal xiyam naa rek coono yow Sénégal gépp di xaar élection nga naan ma ay déclaration de patrimoine ndax ma def sama déclaration de patrimoine man en attendant dara national laa am ak samay ndomba tripier bu téléphone ak ñaari weer ak saakuur ak caabi ji nga xam ne mooy ubbi néegu jinne may mën a be jinne Moussa bi ak béj ak gis ak bu Thérèse ak kaye kon xam nga ni man bari léew mu tawit bari léewoo kay day leer rek loo ci yokk rek ab sàcc nga
ma ne loo ci yokk rek sàcc nga mun a ma déclaration de patrimoine man loolee sans patrimoine jeex na ak ventilateur dégg nga ak ventilateur voilà day leer rek jëlal ma mbooloo mi El Malick Ndiaye dajale jëlal ma lii yow. dëggal gars yi Sonko bari doole Sonko bari doole ndeysaan. waay kontaan continuer focus bëgg a jolle ay waay kay man ni kontaan continuer focus bëgg a jolle ma ne ko ñu xool heure élection kañ lay am yàgg na di ma ni yàgg na élection ngir yàlla ci faire pelle ma ne ko ci parti bi mujj a judd ëpp doole ci réew mi ba ngay fëgg sa dënn taxaw naan ma nii ma ni doomi sakki sama mbooloo élection ngir yàlla déet lay jaay ca jaba xam nga ko di yàpp xar yàpp nag ak yeelu mbote day leer sama maam ja saam nag nee na gaynde bu yendoo xiif su li yendoo mar bukki moom xam naa day dee moom moo tax pare la ne daa yëg kalaawut de vraiment je suis désolé ndax deux il y a combien de fois deux yow damay laaj rek jëlal ma lii damay xoolal lii yow dégguma dara laa wax dégguma waay réccu naa lu ma tee dem Jolof démb El Malick Ndiaye xam naa di ko goo wuy ma booy ñëw indaale ma jéegu bëy wu ndaw indaale ma jéegu bëy wu ndaw fokk benn rek wala célibataire sax wuy ma indil ma bëy wu ndaw bëy woo xam ne célibataire lay doon mës sa xam góor dama ko soxla daa am lu ma la ci bëgg a defal bëy wu mës sa xam góor wutal ma ko indil ma ko daa am lu ma la bëgg a defal yow ndax yow leer rek sa leer keppay sa problème lu la waay wax lu dul da ngaa leer waxulu tous li ci des lépp baax na wutal ma jéegu bëy astafurlaa wutal ma bëyu mineur bëy bu xamul góor ma am lu ma la ci defal El Malick Ndiaye barke yow man li nga sañ sa moo may rey man damaa bëgg yi bàyyi El Malick xoolal ma El Malick waay nopp ma jooyee dañ naan dama kii naa nopp waaye kii li mu sañ sa frappé na ma jël ma lii dama ne la tay la dugal ci biir jël démb teg ca kaw jël bërki démb ni ko tegg ca bopp ba jël midi moins 45 teg ko ci teg ay lu mu tee la sol lu mu tee teg ko ci tànk yi ku corriger yaa xam de man di frappé na ma lenn rek la manqué nag pourquoi tu n'as pas monté dans le cheval bàyyi El Malick Ndiaye ndax nee naa la yow duwul moteur nga sans radiateur 32 chevaux nga barke yow mal xiyam doo ñeexum ñebbe benn booy ci réew mi day leer de ndax yow doo defeyaa voilà doo defeyaa doo traître yow ku la bañ yal na xëy di kii ma nopp et la science élevée sam kii kuy bàyyam loolu leer na kon yal na ni yàlla defal jàmm la science élevée ma ne la science élevée waxuma loolu rajo yi daa yàq wala micro yi baaxul ma ne rajo yi daa yàq wala micro yi baaxul waa burdu boobu burdu waay leen def coono ma ne rajo yi daa yàq wala micro yi baaxul burdu fi sabilillah ay burdu ngir yàlla nag ay jot na nag burdu ma ne burdu kat ma ne rajo yi daa yàq wala micro yi baaxul dégguma dara burdu ngir yàlla ane burdu ane ko ci burdu bokk ane ko ci burdu ndax mbooloo mel nii boo ko dajalee ba pare dangaa war a jàkkaarloog yàlla saa borom di ko sant waaw naan ko naasi bil xaq mu naan la ci diine la bokk yooyu yëpp ci diine la bokk waaw sant ci diine la bokk voilà set ci diine la bokk waaye yëpp ci diine la bokk même lekk gii ci diine la bokk voilà moo tax daal burdu daal ñu dem ci waawan ziyaare ji maam Babacar Si ci fiar pelle ku ko desi ku aayewal sa moome de voilà ñun tiijaane ñoo waaw yow dangay xaar say soos jeex na maam bërëm xaaral yow say soos jeex na fegal naa la yow dangay xaar mais nag c'est le bërëm ndax kenn du bërëm jaaraama bërëm cang cing cakacung c'est lui le bërëm deux waaw loolu leer na léegi prononçons may ñu ko rek waaye yow sax da yaa ma yebal Tivaouane il m'a donné une mission à Tivaouane ndax moom xam na daa bëgg soos voilà la science élevée noonu la demee
ma ne noonu la demee non élection du am non du am mënul am non élection du am non mbooloo yi nii affaire ñàpp ko rem yi nii élection yow mal xaar ta ngoon nag ngeen koy dégg ah yaa doon fëgg sa dënn di ngandal bopp waaye parti bi mujjee juddu tey ëpp doole ñëpp élection ngir yàlla ah membre ree na ko élection ngir yàlla élection ngir yàlla ci fier pelle borom daaru yow boo ci mënee wax ci ngir yàlla boo ci mënee wax doo wax waa ji ci pale mu organiser élection ngir yàlla membre dimbali ñu ngir yàlla vocal ko sax wala nga dippe ko sax woo ko ne ko ngir yàlla élection moo fa gub dënnam démb parti bi mu jeejo da say ëpp doole ñëpp membre ne ko élection ngir yàlla xëy na nga mën ci dara e borom daaru sikoor yee ngir yàlla élection la science élevée yow ci fier pelle Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Jamil Sabaay borom daara di kooku mooy si mu Samba ak Alassane Birama ak Mam Ngoone Ndooy su gaynde yendoo gi seli yendoo mar seen baay buur na waliyu la man zaara woo bi salimil qalbi naa la mu nan waaye loxo ca kaw sam dégguma la de ana soppi Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji mi ngi tagg baayam Serigne Babacar borom bone kaare bi borom sàkkar yàlla bi borom manto bi borom médaille yi borom ayka bi borom nag li ku fi gën a bëgg Serigne Babacar si defal ni ñu màggal xalifatul xaal wal maqaal xalifatul kulli fi kulli xalifatu ma bayna samaa'i wal ardi xalifatu ma ul bihaar wa ma ula baari man zaaro qad rahal bi shaati min zamanin teel sa xaalis ba gis li ma la defal nga door a fay man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi lépp loo xam ne dama la koy ñaanal ak aajo bu mu manti doon soxlawuma la nga yëkkati dërëm jox ma seet ba képp laa bëgg nga yëkkati ko jox ma ko lépp lu ma la mën a ñaanal laajuma la dërëm ne la fay ma nangam dama lay defal la ma lay defal ba nga gis nga door maa fay ñaar yi képp koo xam ne am nga ci aajo bu mu manti doon mooy ci wàllu nopp ak ci wàllu yokk awra yow mi nga xam ne dangaa nekk ca biir réew mi wala nga nekk ca bitim réew man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus damay yokk awra à distance yokk awra boo xam ne fa nga toog laay toog ma mocc ko ba nga xam ne maanaam awra bi dafay yokk dafay dëgër da ngay am kàttan te awra bi mandiw dafay defar mandiw maanaam yokk awra bi ba mu bëgg yow ni nga bëgg mu toll ko noonu lay toll maanaam ni nga bëgg awra bi toll ko noonu lay toll yokk awra à distance man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus dama koy def laajuma la benn dërëm dama lay defal li ma lay defal ba nga gis nga door maa fay beneen bi ci topp it mooy wàllu nopp man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi laajuma la ci benn dërëm li may def ci 24 heures laa koy def nga gis sa bopp man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi laajuma la ci benn dërëm dama lay defal li may defal ba nga gis nga door maa fay wàllu kattan it am naa ci lu bees tàq loo xam ne fas la fas goo xam ne boo ko takkee fekkee ne bëggoo daanul booy sëy fii ak tekkiwoo ko doo daanu laajuma la ca dërëm bu la neexee ma jox la ba nga def ba gis nga door maa yónnee sama xaalis ñett yi nopp yokk awra à distance ak garabu kattan gisuma ku ma ko dàq ci réew mi te duma ci laaj dërëm dama lay defal li ngay def ba gis nga door a fay sama numéro 77 585 69 15 77 585 69 15 boo ma ci wooyee man Cheikh Ahmadou Bamba Seye ngay jot boo ma woowee jotoo ma bàyyil ma message WhatsApp ndax ab sëriñ laa boo xam ne it du ma am jot saay su ne saay soo ma woowee jotoo ma rek bàyyil ma message saay su ma gisee dinaa ko lire da dinaa la tontu incha allah jërëjëf